Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. waaw ñu ngi lay fay di la nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem groupe bi ngeen àndal yëpp rek di leen sant bu baax ci opportunité bi ngeen ñëw ubbi ma seeni bunt. waaw tey la journée nationale des daara te président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite woon ndaje moomu fee ca Dakar ñu amal ko fa tey ci suba mu nekk loo xam ne lu doomi daara yi rafetlu la. loo xam ne lu sedd suñ xol la loo xam ne lu ñuy saluer la tey nag man déglu naa discours am mu wax fa ay wax yu am solo ba wax ci lu mel ni assise nationale des daara dina ko ubbi loolu lu ama am solo la ndax daara dafa nekk loo xam ne lu am njariñ la te lu am njariñ lool ci suñu réew mi di Sénégal première njariñ bi nga xam ne daara am na ko boo gisee Sénégal lu baree bari suñu borom diñu ci dimbali mën naa ni li ko war def mooy daara ndax mboolem ndawi Sénégal ñi ci ëpp jaar nañ ci daara même ñi ci jaarut sax daanaka booy xool bu ñuy donte ay école lañuy jaar école français ay seeni vacances yu ci ba ci bëri ci daara lañ koy defee loolu dafa am jikko yu muy def ci ñoom yoo xam ne yenn yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci yeneen réew yi mën nañ faa bañ yegg ndax loolu yar bi ñuy def ci ñoom moo ko waral. waaw journée bi li ko ëmb dëgg-dëgg lu am solo la ndax boo xoolee daara Sénégal ñetti façon daara moo fi am dafa am daara ju naan daaray tërbiya moom li ci ëpp ci àll bi lañ koy samp daaray tërbiya dañuy boole jàng ak liggéey ñaareel bi mooy bi naan daara publique yi nga xam ne mën nañ ni daara tërbiya la waaye bokkut ak daara tërbiya yi nga xam ne da ngay xëy di jàng dem di gont liggéey wala ngay gont jàng xëy liggéey dem ca tool ya daara yi publique yooyu mooy comme misaal daara ju mel ni daara yi Sëñ Mor Mbay Cissé yi nga xam ne ci dëkk bi la nekk daara la joo xam ne boo fay jàng doo fay dara waaye bu añ jotee da nga yelwaani loo añi bu reer jotee nga yelwaani doo reere loolu mooy deuxième daara bi troisième bi mooy daara internat bi nga xam ne yow boo fa yóbbu sa doom da nga koy inscrire da ngay joxe am looy joxe mu inscrire mu door a dugg bu duggee weer wu nekk chaque weer da nga koy fayal loolu mooy troisième ñetti catégorie daara yooyu mën naa ni moo am ci Sénégal ñetti catégorie daara yooyu nag ginnaaw moo am ci Sénégal état bu ñëwee ne day jàppale daara ne daa bëgg a jàppale daara ci aw doxinam te du ko yàqal dara ci ni muy doxee loolu li ma gëm ni bu ko état defee dana jàppale daara ci aw doxinam te du ko yàqal dara mooy mu xam ñetti catégorie daara yooyu bu nekk lan mooy rôlam ñetti catégorie yëpp nag dañuy jàngale te ñoom ñëpp alxuraan la ñuy jàngale mais kenn ku nekk dafa am noo koy defee ndax bu dee daara internat moom dañuy jàngale rek la ñuy def duñ dem ci ay tool te duñ yelwaane ndax la ñuy xéewaloo lépp ci lañ leen di fay ci lañ koy jële su ko defee daara yi nga xam ne daara publique la nga xam ne doon daara yoo xam ne daara tërbiya la yoo xam ne dañuy dem ca tool ya ñoom dañuy jàng ñoom it jàng rek la ñuy def waaye bu añ jotee dañuy yelwaani ndax sëriñu daara ba fa nekk kenn fayu ko la muy dunde mën naa ni suñu borom moo koy xéewale kooku état war na koo mën a jàppale ci benn affaire na mu koy jàppale mooy kooku amul lu mu jële ay jàngalekat état mën na koo jàppale loolu lépp nag day fekk état nattal budget daara bi boo état ñu daara ñu boole ko ci budget bi ndax loolu bu amul loolu lépp du ko mën a def su ko defee daara yooyu nga xam ne daara publique la nga xam ne ñoom fayikuwun kenn xale bi bu jàngee bu añ jotee day yelwaani lu mu añee bu reer jotee mu yelwaani lu mu reere jàngalekat ya nga xam ne ñoo fay jàngale sëriñi daara ba daanaka daara yi su mel ni daara Sëñ Mor Mbay Cissé yi ñu daanaka ñi jàngalekat ya fa nekk ña leen di musal dara par weer nga xam ne mën naa ko tuddee sax ak payoor mais mën naa ne du payoor ak kii la jàppale la ñu jóge ca daara ji ñoo koy def ña nga xam ne fa lañ jànge woon tey ñu nekk seeni liggéey ñoo koy def
kon état bu jigéen day jàppale daara paramètres yooyu bu ko xamee daara ju mel noonu nga xam ne ña fay jàngale ñoom fayukuwoon kenn état mën na leen a jàppale ci ay jàngalekat ñu dugal leen ci enseignement supérieur bi nga xam ne ñoom ña fay jàngale état moo leen di fay ak lu mel ni wàllu médecine état tamit di leen jàppale ci côté boobu loolu mooy daara publique yooyu nga xam ne ñoom duñ fay kenn bu dee daara internat ñoom dañuy fayu ñoom ka fay jàngale ka fay jànge day am lu muy fay par weer kon kooku état mënu koo jàppale ci ay jàngalekat ndax moom am na lu mu jële ay jàngalekat ndax mi ngi fayu ko lu mu jële ay jàngalekat mi ngi fayu ko lu mu dundal xale yi mais état mën na koo jàppale ci lu mel ni wàllu médecin ak yeneen buntu yoo xam ne bu buntu buñ waxtaanee ci loolu président wax ne assise nationale des daara danañ xam naka lañ koy jàppale moom étape boobu nga xam ne mooy daara internat yi ak seen dëkkuwaay yeeg yooyu noonu waaye bu dee daara tarbiya nag moom ñoom daanaka li ci ëpp nekkuñ ci biir dëkk bi ci àll bi lañ nekk loolu ginnaaw état moom bii fi nekk nga xam ne ñoom dañuy doxal souveraineté alimentaire nga xam ne dañuy bay di dunde ñoom buñ lëkkaloog daara yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àll bi war nañ leen a mën a defar ay formation professionnelle yoo xam ne même ki nga xam ne moo nekk ci daara ji di jàng boo léegi dem ca tool ya mën nañ leen a defar ay formation professionnelle yoo xam ne moo xam ci wàllu mbay mi la wala ci wàllu tailleur yoo xam ne dañ leen ministère bi yor wàllu googu dafay yebal ay équipam ñu leen defar ay formation yoo xam ne heure bu ñu génnee ci daara yi loolu dana leen jariñ ñu mën a nga xam ne bu ñu jugee ci daara yi dana am diplôme yoo xam ne état reconnaître na ko fu ñu mën a dem ci àdduna rek dana leen mën a liggéey ci loolee nga xam ne moom lañ doon di formation. xam nga modernisation des daara état yi fi jiitu woon duñ ko daan wax dañ ko daan wax ni mais la daawun kon wax ci seen xalaatu bopp dañ ko daan wax ci xalaatu ñi nga xam ne ñoo leen yilif mooy tubaab ya te tubaab bi seen yitte ak seen yéene mooy daaneel daara ñoom dañ ko daan wax nii rek mais teguñu woon ay paramètres yoo xam ne dana tax loolu mën a am xam nga modernisation des daara mën naa am mais ci kaw waa daara ci boppam waxtaane ko ndax waa daara ñoo xam naka la ñuy moderniser daara ndax mën naa ni modernisation des daara maanaam amut lépp luñ fi ne dañ koy ñoŋalaan rek ñoŋalaat ko ba nga xam ne dana defin wi dina gën a baax waaye luñ ciy yokk amu ci li tax ma wax loolu mooy boo gisee daara ni mu daan dunde bu njëkk nga xam ne xale bi day ñëw jàng bu jàngee ba midi une heure jot mu dem yalwaani lu mu añee bu añee lu mu ca teg indil ko ki koy jàngal bu 2 heures mu ñëw toog dallu 3 heures bu duggaat dem jàngi bu timis jotee bu jullee timis ba pare dem yalwaani lu mu reere naka jekk ba daara de daara ba tey noonu la daara daan doxe léegi li ci dolli ko kay te nit ñi xamuñ ko woon te mu jaaxal leen mooy fu mel ni biir Dakar nga xam ne loolu mën naa ni boo xoolee Jurbel mën na fee bañ a am wala bariwul waaye fu mel ni Dakar nga xam ne tout le temps heure jàng ak heure ñàkk a jàng heure boo duggee ci dëkk bi da nga gis ñoo xam ne dañuy yelwaan da nga naan ñi est-ce que dañuy jàng loolu kay mooy li ci dolli ko te loolu moo mat a seetaan ndax buñ ko xoolee ginnaaw buñ xamee heure yi nga xam ne moom la kiy jàng am droit dem di yelwaani te yelwaan lekk ak naan la ñuy wax lekk yelwaan añ ak reer te yelwaan añ reer ndékki dafa am heure te yelwaan añ kenn du ko defee ci garage kenn du ko defee ci yenn bureau yi ndax añ xam nañ ci ñu ko yelwaane ci kër yi lañ ko yelwaane kon ki nga xam ne day dem heure bu kon ne heure bu nekk mu ne ci garage yi yelwaan kooku yelwaanul añ kooku laneen lay yelwaan su ko defee loolu li koy war rek buñ xamee bu fi état dugal na loo xam ci daara fexe ba catégoriser daara yi comme ni mu nekk ñetti catégorie daara ju nekk ñu xam kan moo jiite daara ja xam daara ji kañ la fa samp xam daara ji ñaata nit ñoo fi nekk actuellement nii su ko defee base de données yooyu yëpp buñ ko dajalee buñ ko xamee danañ dem ba xam ñaata daara ñoo am Sénégal su ko defee daara yooyu nga xam ne ñoo am Sénégal buñ ko xamee xam daara ji nekk kay jiit la xam ñaata nit ñoo fa nekk ci actuellement jamono boobu
boobaa état dana xam naka lay jëfalanteeg daara ndax loolu rek mooy li war état ndax état mooy njaboote ñëpp te bu ñëwee ne da jàppale daara da koo war bu ko defee da koo war bu ko defut da koo war ndax daara yi nit ñi fa nekk ay sénégalais lañ comme sénégalais yëpp te li ñuy produire comme ni école yi nga xam ne dañuy jàngale leneen noonu la ñuy produire ñoo xam ne ëllëg dañuy jariñ réew mi ci biir ak ci biti. boo xoolee am na ci daara yoo xam ne li ñuy gën a manqué la mooy dëkkuwaay bu baax. dëkkuwaay bu baax mooy xam nga bu dee daara yow da ngaa ubbi sa daara nga ñu daara internat ngay def normalement da ngaa war a am dëkkuwaay bu baax ndax li tax ma ni normalement da ngaa war a am dëkkuwaay bu baax mooy yow non seulement da nga ni kuy ñëw di dugg si ci daara ji da ngay fay ku da ngay am looy joxe weer wu dee da ngay fay kon normalement da ngaa war a am dëkkuwaay bu baax avant dara kon kooku moom dañ koy tege ne mais deuxième bi dafa am daara yoo xam ne ay daara cosaan la daara cosaan yooyu ñoom daanaka boo xoolee daara joo ci dem da ngay fekk ne waa daara jo góorgóorlu nañ bu baax a baax ci seen dëkkuwaay mais da ci am loo xam ne ñoom mënuñ koo matal ndax nekk wutiwuñu alal demuñ fenn yaakaaruñ ko fenn dañuy toog di xaar yàlla ñooñu nag état am na lu mu leen mën a jàppalee lam leen mën a jàppalee ci côté boobu bari na lu mel ni ab dund mën na leen ci jàppale ndax wutiwuñ ko fenn lu mel ni santé mën na leen ci jàppale ndax wutiwuñ ko fenn lu mel ni ay jàngalekat yoo xam ne dana mën a jàngal xale yi jàng mu baax mën na leen ci jàppale lu mel ni formation professionnelle mën na la ciy jàppale ndax nit ki nekkul ne heure yëpp lay jàng bañ nañ ko ba ci daara yi am na ñaari fan yoo xam ne duñ ko jàng muy alxames ak ajuma ñaari fan yooyu doonte ñaari fan yooyu chaque semaine ñaari fan yooyu li ñuy jël am ñun jël ci daara ji am luñ leen di formé ci wàllu métier wala lu mel ni ay xarala yu bees yi ndax xool gis naa ni dongo yi ñu ci baree bari ay xarala yu bees yi ñu ci bari bu ñu génnee ci daara ji dañ ciy am ay xarañteef yooyu formation yooyu bu ñu ko defee su ko defee nga xam ne dongo bu jàngee mokkal alxuraan jàng xam-xam te santeeg loolu état mi ngi ko doon jàppale ci formation yooyu bu ci amee réussite bu génnee ci daara ji day fekk mu nekk dong boo xam ne dong bu mat sëkk lay doon mokkal na alxuraan am na xam-xam waaye tamit am na beneen lijaasa boo xam ne rawee na ko keneen koo xam ne bu jaarut ci daara muy formation yi ñu ko nga xam ne diplôme bi muy am état reconnaître na ko dana ko mën a jariñ. waaw di sant bu baax rek di gërëm ñëpp di sant le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ndax daara tey bu ñëwee ba tey jii ñu ne dañuy jàppale daara ba mu wax ci ay kàddoom ne day na def journée assise nationale des daara pour ñu waxtaane daara naka yan règlement yi lañ koy gën a mën a teg boobu jàppale ko loolu lu ñuy rafetlu la te lu ñuy saluer la di ko ñaanal saa borom yéene jooj yëpp suñu borom yeggale ko ci kàttanam di sa suñu borom sàmm leen ba liñ yéene ci réew mi suñu borom defal leen ko bu jeexee amul xam ne. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.